lii kër maam Cheikh Ibrahima Fall rek la am ndeysaan seen Modou Kane Sine Baye Yacine ñoo ngi déglu bàyyi nga daal bàyyi nga maa ngi déglu bu baax yow maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima yàlla nga dajeeg sa maam ja ak mboolem sëtu maam Cheikh Fall bu fi toog. maam Jaara Jaara maam Jaara maam gàcce ngalaama maam Jaara Fall maam ndeysaan maam Cheikh Ibrahima Fall du kenn ku dul Baye Fall doo am xorom Cheikh Ibrahima mooy affaire bi. billahi laa ilaaha illaa huwa maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yëfi mboolem ku bëgg a góore da ngay nekk ab Baye Fall boo nekkut ab Baye Fall doo góore da ngay nekk ci góore ñàkk góore rek ndax balaa ngaa nekk góor faaw nga takk ci Cheikh Ibrahima mu takk la ci góoram nga nekk góor. waaw
Cheikh Ibra Fall kay góor boo nekkee murit nii nekk góor da ngay nekk ci diggante bi waaye boo laalee Cheikh Ibra da ngay taxal ci góor yi yomb nga daal di góor kon Cheikh Ibra Fall mooy affaire man seen maam dama ko gëm dirigé wu ma ci dama koy yëg sama diggante ak moom Cheikh Baye Cheikh bi ko xam nga yow xam nga naan sama ay Serigne Saliou Malikin yaa di teraanga ñoo ngi la nag sant nan ñoo ngi yagaayoo ki nga jararee tan ba xakkatay exexexe ay Serigne Saliou Malikin yaa di teraanga ñoo ngi la am nag sant nan ñoo ngi yagaayoo Serigne Saliou Mbacké borom jamono ki nga jararee tan ba xakkatay bàyyi na ma tuuti bàyyi na ma béy di may ma tuuti doo am may fi mu ne fii bu fi yemoon mu neex lii neex na barke maam si xam nga maanaam way waaw lii neex na de. si mbas way daa am mbëpp am mbëfër am yool am yëy am sàqam maanaam yéen ay jàng leen yéen lu neex rek ngeen war a déglu ndax Cheikh Ibrahima mooy seen maam. ndeysaan loolu dëgg la. yàlla ngeen gudd sax seen badakan siin ak sunu tedd gën a toog ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp seen maam Cheikh Ibrahima Fall yi toog yëpp ñoo ngi leen di déggee di ñaan li ngeen am yeneen jël seen maam Cheikh Abdoulaye Sëriñ Assane Fall yàlla ngeen déggee Cheikh ah Cheikh Mbaye maa ngi ñaan saa borom dafa nekk wér te saa borom nungul la Yàlla bu la kenn